salaamaaleykum sunu mbokk internet SLTV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ak kontaante di ñëwaat ak yéen ci seen émission Yeewu Waxtaan tey nag ku gis plateau bi xam ne dama am sama frère sama xarit moom laa invité ci plateau bi waaye dañ dugg ci émission bi te duñu nuyu bépp kilifa diine bi nga xamante ne mu ngi ci biir réew mi waaye rawatina suñu kilifa Bécaye Kounta di ko ziyaare waaye di nuyu waa Ndanxanaan gépp di nuyu bépp kilifa aada bu nekk ci réew mi waaye di nuyu bépp immigré bu nekk ci bitim réew di nuyu waa Sénégal bi yëpp rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi ñu leen di ñaanal yàlla génn leen fa di tëdd di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi yàlla génn leen fa ñoom it ba ñu dellu seen i njaboot di leen ziar di am mbégte ak kontaante lool di wax ne Yeewu Waxtaan tey dañoo am invité bu spécial di sama xarit di sama frère di sama lépp daal dina dis trop ci man invité ko fii ci plateau bi ndax ki la jàngal baa moom defe naa ne moom doo def lu dul rek bàyyi ko mu nuyoo muy sama frère di Boubacar Alassane Camara Boubacar maa ngi lay nuyu. waaw soxna Fatou maa ngi lay fay tey damay nuyoo taalibe wax allahumma yaa munawwiru yaa fataahu nawwir xalbi bi nuuri maarifatika waftax li abwaaba xikmatika wansur alayya xazaa'ina rahmatika innaka alaa maa tashaa'u xadiir di ñaan yàlla waxtaan bi mu nekk waxtaan bu am njëriñ ñu bañ fi wax dara loo xam ne dañu ciy xeet di wax ne kontaan naa trop macha allah ci dalal bi kontaan trop aussi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne fekk naa ko fii ci SLTV ci jiitalu Soxna Diarra Bousso borom Porokhane di kontaan trop aussi di la nuyu yow voilà yow moom ñu seex dafa bari xam naa bu ñu ko doon wax ci benn émission dinañu fi yenn fanaan fi ndax li ñu seex vraiment aussi modèle nga boo xam ne nit ñi war nañu mën a roy ci yow ci sa pastéef ak ci sa modestie ak ci askan bi nga bokk doctrine bi nga xam ne moo fa nekk aussi nga incarné ko à travers yow mooy li may wax chaque fois rek ku xamul say maam su la gisee dinañ xam li nga xam ne ñoom moom lañ doon woote démb ak barki démb ci ni nga wàccee sa bopp ni nga xamee ne àdduna lii rek moo fi nekk mooy këru sang la sang yi dañuy fexe nekk ay taalibe yi di fexe nekk ay sang te yow loolu nga incarné ñu lay nuyu bu baax macha allah di la sant. macha allah tey moom dama invité jara invité moom mooy Boubacar di borom Alkounti TV borom def comme xaad waaye ni mu ko waxee rek man ak moom suñu relation buñ ko doon wax fii ci émission bi defe naa fi la ñuy fanaan tey nag Boubacar ñuy waxtaan ci wàllu audiovisuel nan nga gisee audiovisuel ci jamono yi 21e siècle ci jamono yi 21e siècle ak fi jamono toll nii ndax gis nga ci changement bu ci am ak noo gisee audiovisuel daal ci jamono yi ak jamono ji ñu toll nii. macha allah soxna Fatou question bu am solo la boo xam ne ñëw na ci waxtoom aussi xam nga comme ni ñu naan dañu nekk au 21e siècle l'ère du numérique nga xam ne tey jii dafa mel ni adduna bi dafa nekk benn village planétaire tey da ngay def dara léegi wala 5 minutes mu wër adduna bi ñëpp jot ci. tey nga gis tey adduna bi numérique bi ni mu ko révolutionné nga xam ne nit ñi ñu ngi ci def ay liggéey yu am solo di ci def ay liggéey yu am solo di ci def ay jàngale yoo xam ne nit ñi xaaruñu ko woon ci numérique bi tey te tey numérique bi indi na ko tey nga gis actuellement nii ni ci defee ay plateforme yoo xamante ne dafay jëriñ doomu aadama yi même ci wàllu médecine. da nga gis ay plateforme yu am solo yoo xam ne tey da nga gis koo xam ne mu ngi ba Japon di liggéey ci opération wala ci leneen loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama nga gis ni nit ku nekk Sénégal mun na ko dimbali ci intervention boobu muy def comme mun nga nekk Sénégal di def benn intervention tey benn professeur nekk ba Japon di la dimbali ci intervention boobu loolu numérique bi moo koy def tey gis nga tey nii tey milliardaires yu gën a mag ci àdduna bi ci numérique bi lañu investir kon jamono numérique la kon actuellement ni vraiment ni mu ñëwee Sénégal nekk na ñëwin bu am solo aussi ñëwin bu am solo
tey defe naa ne activité yu gën a mag ci réew mi tey ci activité numérique la ci activité numérique la kon numérique bi ñu ñëwee am ñëwin bu am solo la ñëwee lu am importance la aussi ci dund nit ñi sincèrement lu am importance la numérique lu am importance la surtout sur 21e siècle bi nga wax ni ci la ñu nekk lu am importance la. lu am importance la bu nga gas ci say kàddu ma dégg ne numérique bi lu am solo la waaye tey boo xoolee wala boo seetloo tey numérique bi ni mu yàq tamit mu ngi bëgg a bari donte créé na ay emploi tamit jeunes yu bari ñu ngi liggéey ci wàllu numérique bi yow nan nga ko gisee parce que tamit bu defaree fii mu ngi yàq donte mu ngi créé ay emploi waaw loolu moom c'est vrai ci réseaux sociaux yi comme ni ñu koy waxee réseaux sociaux yëpp. rawatina téléfilm yi nga xamante ne tamit aussi ñu ngi koy bàyyi xel te boo seetloo lu ci ëpp numérique bi ñoom ñoo koy. waaw tey wax nga dëgg tey ni réseaux sociaux bi duggee ci réew mi damay wax ne préparé wuñu nit ñi ci réseaux sociaux yi préparé wuñu pour ñett comme yeneen dëkk yi ni ñu ko defee xam nga nit dara bu la bettee da nga ciy dugg boo xam ne du nekk xam-xam du nekk ràññee yow da ngay gis ne loo gis rek da nga koy bëgg parce que réseaux sociaux yi daa ne ko mbedd la. moo ko mbedd mi ñëw te mbedd bi aussi éducation nga ciy doxee moom nga ciy dundee su boo ko defee di nga xam kenn ku nekk rek fi ñu la tënk oto yi fi ñu war a jaar nit yi fi ñu war a jaar yoon bi ñu tracé ñi nga xam ne ñooy handicap loolu la aussi réseaux sociaux yi mel kenn ku nekk am na lu ñu la tracé nga war fa jaar ba damay faral di wax naan réseaux sociaux yi ak paaka yi ñuy utiliser ci kër yi ñoo yem yi ñuy utiliser ci waañ yi ñoo yem parce que yow paaka bi ne ci waañ bi ci ngay xool li say soble si ngay tracé say pompiteer ci ngay ci utilité la amal ci li ngay def ci sa biir kër mais nit aussi moo koy jël ci jam doomu aadama comme réseaux sociaux yi ñoom couleur neutre la comme pas que ni mu nekkee couleur neutre nit ki moom moo koy utiliser ci fee yoo xam ne du ko amal njariñ te dañuy wax ne réseaux sociaux yi 99% de bienfait moo ci ne 1% yoo xam ne ay inconvénients la moo ci ne mais nit ñi dañuy accentuer wu ci 1% yi nga xam ne amul solo ci la ñuy nekk. kon préparation bi ma wax nit ñi préparé wu ñu leen ci réseaux sociaux yi dañ leen ci préparé wu moo tax gis nga ciy gis ay yi nga xamante ne tey nit daf lay xamal dara sax indi ko ci. pourcentage bi am ci biir réseaux sociaux yi mais réseaux sociaux lu baax la tey lu baax la mooy li may wax tey yaa ngi gis ay nit di ci gagné seen vie yaa ngi gis ay nit di ci def ay programme éducatif ay programme développement ay wàllu marketing communication di ko def. nga gis koo xam ne mu ngi nekk ba fu sori di ci jariñu te loolu moom mooy ni may 99% kii moo ci nekk ci lu baax li ci maanaam li ci amul njëriñ lu néew la 1% la ci. mais comme ni ma waxee ñu organiser waat. non xam naa ne dina jafe pour ñu organiser comme ni ma lay wax nag mbedd la moo xam ne ñun préparé wu ñu ci ba ñu ñëw ba pare nekk na loo xam ne mënuñu ko contrôler. sincèrement xam naa ne état bi pour mu contrôler ko dina jafe lool xanaa ñu jéem a préparer xale yi à bas âge ci seen i daara yi comme école yi wala yenn yi ñu leen ci war a mën a préparer